bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala ixwaani fillah asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu leen ziyaar fas yéene àndaat ak yéen ci jataayu ihya ulumuddin niñ ko tàmbale woon ci jataay bay weesu ñu ngi woon ci leeral dunduk imam Ghazali wane woon nañ fi mu gënee àdduna fi mu jaar ci njàng ba yàlla may ko ci daraja ya gën a kawe ci xam-xam ba mu jiite xam-xam ci biir madrasa nizamiya te loolu mënees na ne mooy ministre de l'éducation wala ministre de l'enseignement supérieur ci mboolem réewi jullit yépp daraja jooju la ko yàlla joxoon waaye ku yàlla bëgg ci yow aw yiw day jàppandal lépp gannaaw bi ko yàlla ibbilee ci bunti àdduna ba mu yor lépp yàlla wan ko lu ëpp doole lu ëpp solo loolu mooy mu xam yàlla mos yàlla am ngërëmul yàlla moo tax bi ko yàlla defalee loolu bi yàlla xaree xolam def ci moom bëgg ko def ci moom namm ko def ci moom xemmem ko lii pal googu mu yor ni muy neex li mu yor ci ay daraja ak doole dara sëfatu ko tax mu bàyyi lépp sóobu wàcc àdduna wàcc darajaam dem sol mbubb yu sonn mbubb yu ñàkk solo di dëkk ci barab yu yërëmtalu ngir bëgg tàggat bakkanam forcé ko ci lu koy naqari ndax mu mën a am ngërëmul yàlla boobu nga xam ne mos na ci loo xamee ne ba mu ko mosee tax na àndatu sagoom kon imam Ghazali gannaaw bi mu nekkee loolu dafa xëy suba rek ne dafa bëgg tukki waaye xam na ne bu waxee li mu bëgg kenn du ko ci bàyyi mu nax ñi koy liggéeyloo ne dafa bëgg aji ñu may ko mu jóge fii dem au lieu que mu jubali Makka direct mu jubali Sham Baytul Maqdis ndax Baytul Maqdis ak Sham al masjid yonent bi am na ci xadis yu naan ab daar yi ña nga Sham te alxuraan jëm boppam moo wax ne subhaanallazi asra bi abdihi laylan min masjidil harami ila al masjidil aqsa allazi barakna hawlahu la ko wër lépp dafa barke moo tax wet yooyu bari ay wàll yi loolu it Sham googu am na xadis bi naan al abdal fi Sham kon boobu la imam Ghazali dem Sham sóobu nag di dunduk mbaay faal dunduk gu naqari fase àdduna fase lépp soobu jëm ci yàlla ñu ne interprété nañ ko ñii naan mën naa am buur yee ko doon bëggoon a sonal tax mu bàyyi ñii ne lii daal ndoglu dal lislaam la rek ndax kilifa gu toll nii ci lislaam ak ni mu amee njariñ di jàngale ñi jommaloon lislaam lépp ndax jamono yooyu dafa am ay courant de pensée yu amoon yoo xamee ne dañoo indi woon problème dëgg ci biir jullit yi ku mel ne ki ismailiya ñu lay wax albatiniya dañuy wax firqatu taalim xeetu mbooloo moo xamee ne dañoo gëm lool topp seen sëriñ te ku leen gëmul sax mën nañ laa assassiner boole ci dañuy interpréter alquran interpréter gu yéeme gu ànd ak zahir ak baatin waaye baatin bi dañ ci am yuñ ciy wax yu xaw a yéeme taxoon na imam Ghazali bind ci ñoom ab téere albatiniya leeral seeni njuumte défendre l'islam bu baax a baax l'islam bu sunna l'islam bu leer bi ci jamono yooyu it gis nañ falasifa yi seeni afkaar donte ne am na ci ñoo xamee ne li ñuy indi lu am solo la waaye am na ci ñoo xamee ne du ñu ay jullit wala ñoo xamee ne dañoo taasur dañoo jeexitalu dañoo am influence su philosophie grecque
ñu bëgg a dégg diine ci déggin woo xamee ne adawaat wala jumtukaay yi ñu war a jëfandikoo pour dégg diine jëfandikoo wuñ ko kon loolu indi ay njuumte yu mag. Imaam Ghazali bi mu nekkee yor njàngale mi dafa liggéey ci période boobu liggéey bu rëy rëy ci établir ordre ak établir doctrine sunna ak doctrine l'islam bu orthodoxe bu leer. loolu tax nag jullit yëpp mu doon yaakaar ba tax ñu tuddee ko xujjatul islam mooy layu l'islam yow yaay preuve ne l'islam dëgg la ndax ñi fi am ñëpp iskaliyaat yi ñuy indi problématique yi ñuy wax yëpp di xel yow moom Ghazali moo ko tontu moo indi moo réfuté moo dajji li ñi gëmutoon yàlla doon wax lépp ñeneen ñi doon indi i sikk sàkkal lépp moo ko indi l'islam bu leer nañ kon kooku bu xëyee suba ne day bàyyi day dëddu nit ñi dañ ñaan l'islam la moo am cat tax ñëpp jaaxle ci ku ne interprété na ko nu ne waaye Ghazali xam ne xar dawut dafa wuti doole xam-xam bii may am li muy rëy li muy am njariñ xam-xamu zahir la dong la te xam-xam bi sax mën na maa alak ndax xam-xam te loolu gis nañ Sëñ Tuubaa bi mu ñëwaatee tamit même noonu Ghazali di waxee ci xam-xam bu zahir si ak baatin si xam-xam sellal gi wut ci yàlla faxsat bihi waccal jalil yaa fata yooyu yëpp dañuy gis ne tajribatul Ghazali boobu mu doon dund wane ko ci téeram Sëñ Tuubaa yi dafa mel ne même loolu doon nañu ko wanewaat. Ghazali yi dafa wax ne xam-xam bi ma nekk li muy bari lu ma mën a jëriñ lislaam mën naa jëriñ lislaam de mën naa jëriñ yeneen ñi waaye man mën na maa lor mën naa dox sama diggante ak sama borom bu fekkee ne ndax man li ma seetlu moom neen dem na ba gis ne adduna rek la ciy wut prestige kilifteef yilif ñëpp loolu nag dëgg xam-xam bi ñu tax ñuy waxe ci bi jëriñ nit adduna ak alaxira xam-xam bi yàlla di wax naan innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama xam-xam bi yàlla naan al ulama warasatu anbiya taxutoon ñu wax xam-xam boobu yàlla rek ay tax loo ci wax yàlla nga ciy wut wax jooju leer la war a doon te loolu ci xol bu sell xol bu laab xol bu wut yàlla la mën a am. Ghazali nag nee na man te sax xam naa ne dafa baax rek waaye boo moytu sax fa mu àggoon kenn ci ñun àggu fa waaye sellam ak namm yàllam ak li yàlla ndab li yàlla def ci moom lam bëgg mu yanu ko ci leer àggu ca ndax Sëñ Tuubaa sax bu ñu gisee daana waxee noonu fi mu jaar koo xam ne mosoo jaar ci lu dul la gën waaye naan léegi-léegi fi mu doon jaar nee na loolu yëfi dof la afaalu maj doon la koy tuddee wala yëfi xale te fekk loolu wali yu gën a mag buñ ca jotoon benn rek ci benn jaamu yàlla gum jaamu yàlla ci période boobu rek mën koo jàppee jaamu yàlla yi gën a kawe kon Ghazali li mu doon def li muy rëy ak lam ci daan def lépp da koo jàppe woon ne yàlla taxut dafa jàppe woon ne ngistal la woon wut àdduna la woon wut lu dul yàlla wàcce ci moom leeram tax mu suur lépp namm yàlla mar ko di dox jëm ca tax te nag muy expérience bu jafe du lu yomb de imaginez le président de la république wala ministre bi gën a kawe fii wala ñi gën a adduna fii xëy suba bàyyi loolu lépp ñëw ci daaree Xelkom sol ay sagar di tarbiyewu di wut yàlla loolu jàpp nañ ne yaakaar naa ko yàlla dimbali rek koy man du lu yomb. Ghazali kon nag foofu la ñuy xam Ghazali maqaama mi mu am ak bëgg yàlla gi mu bëgg yàlla dëgër gi mu dëgër ci wut yàlla ci noonu la demee Cham wax nañ ne def na fa lu ëpp fukki at ak juróom sax nekk ci ay xunteeg léeg-léeg mu daan nekk ci al masjidul amawi ne dañ daan yéeg ci kaw soorool ba tëj bunt bi nekk fa di zikkar di tudd yàlla di ta'ammul di def xalwa di def ay riyaadaat di def ay exercice spirituel di not ba kanam di woor di def yu jafe di taxaw guddi di jaamu yàlla gu tar dal ci noonu ci la demee nag ba yàlla ibbil ko nag mu gis yu yéeme loolu téere bi tudd al munqidh min ad-dalal leeral na ci lu bare dama dul dugg ci détails yi waaye leeral na ko bu baax a baax gannaaw fi mu jaar wax tamit munqidh min ad-dalal téere su ndaw la su gàtt waaye téere bu am njariñ te tënk te leer te wax expérience bi Ghazali def fi mu jaar fépp ba tax mu sikk sàkkal dal ko ba tax ca sikk sàkkal jooju ci la jaaree ba xam yàlla tax mu bàyyi lépp bëgg a def at tajriba bi gën a wóor mooy tajribatu zawq wal mushahada xam yàlla à travers mos ko à travers dund ko te loolu mooy yoon wi suuf yi jaar kon diggante soosu mu nekk ko ci Makka wax nañ nag ne diggante soosu donte ne mi ngi woon suuf yi am na ñu jariñu ci moom ndax am na ñu naan sax est-ce que
Abu Bakar al Ghazali Abu Bakar al Qaadi Abu Bakar ibnu Arabi mu Andalus waxuma Cheikh Muhiddin gannaaw bi la gën a ci siècle bi ci topp la gën a àdduna waaye al Qaadi Abu Bakar wax nañ ne mi ngi jàng Ghazali ci période boobu am na ñu naan tamit nag ci Bagdad la waaye xalaa ayin période boobu mën naam daana fi jàngale. wax nañ tamit benn wali yu jógoon Maroc yaakaar naa jamono yooyu lañ daje foofu ci Baytul Maqdis ndax gannaaw bi daana nekk ci Dimashq Damas daana nekk tamit tuxu di dem ci Baytul Maqdis muy Jérusalem nekk dafa astir nekk ci xalwa nekk jaamu yàlla barab bu barkeel la foofu yàlla dafay defal nit ñi fatxu ci foofu la ko yàlla defalee fatxu nag mu àgg ci yàlla xam gis yi yépp lim daan dégg mu xam ko ci geneen xamiinu baatin xamiinu dawq wal mushahada. boo demee ci Munqidh min ad-Dalal wax na ne xad kaana ma kaana mimma lastu azkuruhu fa sunna xayran wala tasal anil xabari foofu daal la fay yàlla yi wa nag xam-xam yooyu moom noo ko mën a imaginer weesu na ko jàppal daal loo mën di wax weesu na ko waaye xamal na nag lépp nag ci cadre bu mbaax rek ci lu baax la fa sunna xayran wala tasal anil xabari bu ma jéem a laaj la ma fa gis ndax mënuma ko exprimer mënuma koo wax amut sax baat yu ñu ko mën a waxee. kon loolu mooy tajriba al-Ghazali buy nga xamee ne gannaaw bi mu dundee xam-xam gannaaw bi mu dundee ñàkk ak njirim ak wut sàkku xam-xam yàlla yëkkati ko ci xam-xam ba ak daraja ja gën a kawe muy bàyyiwaat lépp delluwaat suufe ngir am yàlla suufe ba ca dayab suuse te yàlla nee na boo leen xaroon boo leen wàcce woon ak buum ci suuf gën a ran suuf da ngeen fa fekk yàlla kon yàllaa ngi ca kaw yàllaa ngi ci suuf fépp yàlla waaye yoon yu gën a gaaw pour wuti yàlla mooy jaari ko ci suuf mooy suufe ak toroxlu moo tax moom la suuf yi jël yoon saa sallam nee na jaam bi jegeel ma ci hadis qudsi yi ci loo xam ne awuma ko ñu ne kaaw teef loo amul yow borom bi mu ne faqr ak toroxlu mooy yoon wi gën a gaaw pour wuti yàlla Ghazali nag yoon woowu la jaar muy sóobu ci tasawuf ba àgg bi mu amee expérience boobu tamit jàll na yéen a jëm amoon ba muy génn ne day xaji mu jàlle ajaale foofu it mu def fa mu jaawara amaat fa xam-xami baatin xam-xami leer yoo xamee ne nee na xam-xam yi mu amoon njëkk sóobu gi yépp xam-xam la yoo xamee ne alxilmul xusuli la ñaari xam-xam dafa am xam-xam alxilmul xusuli wal alilmu alxuduri xam-xamu boo xamee ne ay concept ngay xam comme man xam naa garab gaa nga nële maa ngi nii image wala xam-xam garab gi ñëw ci sama xel kon garab gi néewut ci yow kooku xam-xam yi nit ñi am ñépp mooy xam-xamu zaahir gis nga Sëñ Tuubaa it moo tax dëgg-dëgg sax Masaalikul Jinaan ko xamut tajribatul xarnil xaamis bii ak la fa xam doo sax comprendre Sëñ Tuubaa pourquoi muy wax naan xam-xam ñaar la xam-xamu baatin xam-xamu zaahir yooyu yëpp la ciy junjaale. Ghazali dafa wax ne njëkk may sóobu xam-xam yi ma xam yëpp weesuwul rek ay araf yu ma xam ay mbind yu nekk ci kaw téere waaye xaqaayiqul asiya dëggi mbir yi ba nga dépassé sikk te yow bu ñu nee yow yaay docteurul islam yow yaay xujjatul islam ba noppi di sikk sàkkal kon fu lislaam jëm war ngaa weesu alxilmul xusuli dëgg-dëgg xam-xamu baatin mooy ndey fa la xam-xam soqi ko di màgg ba biti ga feeñ ka muy zaahir sa kon ku bëgg am xam-xam bu dul yem ci zaahir si côté ba ca gay mi ngi mel ne montagne glace montagne bu nekk ci biiru géej li ëpp ci montagne bi mi ngi ci suuf mooy baatin bi la ca kaw doon as pepp génn ci zaahir si tuuti la kon bul yem ci pepp boobu féet da ngay jéem a xuus dugg ci li ci biir géej gi boo ko xamee ci ngay am xam-xamu dëgg-dëgg mooy xam-xamu zaahir baatin boobu Ghazali nag yéegoon crise am bi mu amoon mooy yëg ne xam-xam bii li feeñ ci géej gi ci bopp cat li man daal doyu ma faaw ma xuus ba àgg ci ba biir kon loolu xuus boobu nag la ko doon def ci tajriba boobu mu defoon ci tajriba suufiya li Ghazali nga xam ne saam la ko defee ak ci al-Hijaz ak ardul muqaddasa kon gis nga loolu lépp Sëñ Tuubaa duñu ne ko ci biir Masaalikul Jinaan naan al-ilmu inda al-ulamaa yanqasim li zaahirin wa baatin sirran kutim zaahiruhul
muslihu lil ahwaali baatinuhu muslihu zaahiruhu muslihu lil a'maali baatinuhu muslihu lil ahwaali xaqiqatan kon loolu la Sëñ Tuubaa di junj mooy dëgg-dëgg yi xam-xam ki war a nekk docteurul islam il faut nga jéem a boole ñaar yooyu ki war a nekk mujaddid ki war a defar problème mu adduna bi il faut ñaari aspect xam-xam yooyu nga jéem ko xam bañ a yem rek ci ilmu rusum xam-xam yoo xamee ne ay concept xam-xam yoo xamee ne ay mafahim la waaye xam-xam mafahim ni ñu ko mën a comprendre doon naa ko expliquer léegi dugguma ci détails yi mooy mbir ma dafa nekk ne yaa nga nekk ne amul lu leen boole lu dul benn image bu jógee ci mbir mi ñëw ci sam xel rek xusul suuratu shay fi zihnika loolu tax ñu koy tuddee xilmul usuli maa huwa alxilmu alxuduri huwa xilmul awliya mooy xam-xam bi wali yu am bi yàlla am ak ay waliyum xam-xamu xuduri yi mooy mbir mi day nekk ci yow lu naqaree expliquer xam-xamu xam-xam alxusuli alxusuli suuratu shay mbirum mi image u mbir mi moo nekk ci sa bopp rek te image u mbir mi la ca feeñ ca image bi rek moo ñëw ci sa bopp kon xaqiiqatu mbir mi dëgg-dëgg nekkul ci yow bu dee xam-xamu xuduur yi nag mooy xaqiiqatu mbir mi mbóot mi sirru bi ba nekk fa yàlla mooy nekk moom la yàllay roof mbóotum sawara day nekk ci yow mbóotum ragal yàlla day nekk ci yow mbóotum xam yàlla day nekk ci yow bu ko defee bu ñu ko doon misaalee ci ilmu naar bu boobaa yow sawara ngay doon waaye doo doon xam sawara loolu suuf yi dañ koy misaal ci ilmu aynu xaq ilmul yaqin aynul yaqin xaqul yaqin suuf yi ni ñu koy misaale foofu moo gën a simple ci ni ko falasife yi dañ koy jàngat boobu ñaari genre xam-xam ñu lay jox misaal ci xam-xam al ilmul xuduri ñu ne la ilmu nafsi bi daatihi ilmu nafsi bi zaatihi xam gi nga xam sa bopp xam say yëg-yëg xam say pensée xam say imagination xam-xam boobu lu évident la lu nekk ci yow la bokkut ak mbir mi nekk ci biti yow ab dara ñu jóge ci ñëw ci yow kon mabahis xam naa ne incha allah bu ñuy def mantiqul muzaffar danañ ci gën a ñëw ci ñaari genre xam-xam yooyu xam-xamu zahir xam-xam batin mën nañ ko tuddee xilmul xuduri ak xilmul xusuli ala ayin ulumul awliya min hada sinf mooy ulumu zawq la dafa mel ne mbir mi dafa nekk ci yow mooy mi ngi mel ne nga gis aw sawara nga xam ne sawara am na gis ko ak nga laal ko ba mu lakk la ba nga doon aw sawara bokkut ak nga koy dégg rek kon bu mujj bi mooy xam sawara day nekk ci yow wala nga doon sawara loolu mooy misaalu ilmu xuduri mën nañ ko misaal tamit ilmu nafsi bi zaatihi comme ni nga xamee say xalaat ni nga xamee say bëgg-bëgg ni nga xamee say yëg-yëg ni nga xamee ne boo toogoon di imaginer di xalaat ne da nga jóge fii dem dëkk sangam wala ngay xalaat ba nga nekkee Mauritanie na nga fa doon dundee diggante soosu conscience ni nga ko xamee nga xam ne mbir mi boo arrêté xalaat bi dem boo ñëwaatee mu ñëw genre boobu la ñuy wax ilmul xuduri mbir mi daal day nekk ci yow leer guy nekk ci yow la bu boobaa day weesu sax ab xam-xam waaye day doon ilmu alxaal ak amal lépp lay boole loo tax xam-xam boobu ñaare ñu ci yoxe misaal mi ilmu saani bi masnuati bi saati yow mi defar architecte bi nga xamee ne moom moo defar kër gi njëkk muy génn nekk ci mbedd mi nekk nii ñu koy gis ci xel mi la nekkoon xam-xam boobu moo jur bii waaye ma bañ a dugg ci détails yi ba mu ëpp rek xam-xam boobu nag nga xam ne mooy xam-xam baatin moom la Ghazali bëggoon a mos te xam ne ndax yëg na ne l'islam am na problème bu fekkee ne dañoo yem ci xam-xamu zahir bi kese dëgg l'islam duñ ko xam duñ mën a àgg fañ fa moo tax nag mu indi ci révolution gannaaw bi nga xamee ne yàlla may na ko xam-xam boobu nag dafa dellusiwaat nag dellu réewam ma mu dëkkoon di jàngale di dund tasawuf ak uzla di yar ay nit di xamal nit ñi yàlla
comme rek mel ne nag dañuy xar Daawuud dafa wuti woon doole, dafa mel ne am na doole ba xam ba jariñu ci yàlla war koo jariñe nag. diggante soosu mu nekk ci dëkkam ca Xuraasaan ca Tuus dafa tàmbalee jàngalewaat, dafa njëkk ñëw bero di dund nam doon dunde fee rek, kenn xamu ko, ñi ko xam rek ñu néew mu leen di jàngal ba ci yàgg faxrul mulki nga xam ne doomi nizaamul mulki ne lii daal man ni ma xam ci sa xam-xam bu yaatu beeg yi nga ñëw làqatu fi kenn xamu la jaadut, faaw nga génn tas ko nag nit ñi jëriñu ci la ñëwaatee. moom sax nanguutoon loolu, jàpp ne daal moom comme daal xam-xam ba jàgg mu ne dana may nangu ndax ñu bari gis naa ay gént yu wan ne dama am liggéey bu mu war a yeesalaat diine, ndax booba la xarnu bi di jeex xarnu bi yeneen di war a tàmbale. dafa mel ne daal yàlla wan na ñu bari ne yow yaay mujaddid bi, yaa war a yeesal diine. kon mu ne naa jàpp ne léegi kon lii mooy sama mission, naa jug yeesal ci diine gannaaw bi ma amee xam-xam. léegi boole ci mën na cee jariñ mën na ci jariñ mu ne bi may njëkk wut xam-xam booba dama doon sànq sama bopp, bii xam-xam bii may jàngalewaat nag damay jariñ sama bopp di jariñ mbindéef yi. ci la ñëwee nag tàmbali yeesal diine. wax nañ ne diggante si mu nekk foofu ci baytul maqdis ci la taalifee ihya ulumuddin bi ñuy waxtaanee. kon foofu mu ñëwaat foofu tàmbaliwaat tuuti jàngalewaat ci faqrul école yooyu nga xamee ne nizaamul mulk ñoo ko moom, nizaamul faqrul mulk doom la ci nizaamul mulk. mu jàngalewaat fa lu yàgg ba nit ñi jariñu fi, gannaaw mu door a bàyyiwaat nag làqatu nag di at yu mujj yi ci dundam daanaka ci këram la ko nekk ak daara ja mooy takkiye bi mooy zaawiye bi mu nekkoon daal nga xam ne ay suufi la fi nekkal, ak jàkka ji muy jàngale. foofu la nekk nag di jëriñ mbindeef yi, di waare, di jàngale dundam gépp jàng alxuraan ak hadis la ko mujje ba ni mu faatoo radiyallahu anhu wa nafaana bihi amin. kon loolu ci tënk mooy dunduk Imam Ghazali. xam na tomb yu baree bari yoo xam ne waroon nañu ko cee mën a leeral sax, waaye comme dañuy tënk rek duñu mën a dugg ci yu baree bari. incha allah jataay bii di ñëw nag ñu ñëw ci téere bi leeral ko, bu fekkee ne sax waxtu wi xaw naa yaatu ma tënk ko rek bu ëllëgee ñu ñëw ci téere bi. téere bi da ko xaaj ñeenti xaaj. benn bi mu def ko rubhul ibadat, benn bi rubhul aadaat, rubhul munjiyaat, rubhul muhlikaat ak rubhul munjiyaat. da ko def ñeenti xaaj. benn bi te loolu mooy xam-xam yi diine yi. mu ne xam-xam yi diine boo ko xoolee ba xool ko yenn yi mënees na ne ay jaamu yàlla la. loolu daanaka mëneesu cee wax luñ ci waxutoon. li ci Xasaali yi def rek mooy génne xikma bi ak fexe ba rabtu zahir bil batin, mooy jaamu yàlla gu ne nga xam xikma bi, xam falsafa bi ci gannaawam ak niñ ciy wutee yàlla. moo tax loolu Xasaali yi liggéey na ci liggéey bu rëy rëy, du ma wax ne moo keneen jiitugu ko ci liggéey loolu, waaye ni mu wanee xikmatul ibadat ak raaya yi ci nekk, secret yi jaamu yàlla yi, jàpp naa ne bëriwul ñu ko def. buntu boobu nag xaaj boobu ci téere yi, ay téere yu bari ci biir Ihya dugg na ci. bokk na ci kitaabul ilm, kitaabul i'tiqaad, pas-pas yi, kitaabul salaa, kitaabul tahaara, kitaabul salaa, kitaabul zaka, kitaabul xajji, kitaabul ila axiri abwaabul ibaada. boobu nag téere bu am solo la ci fiqhul shafiiya la ci sukkandiku bu dee ci kii. bu dee ci wàllu xaqiida gi mu jël ci xaqiida ahlu sunna wal jamaa muy al ashaira, ndax Imam Ghazali dafa bokkoon ci médecin docteur de la doctrine musulmane, muy al xaqiida al ashari. da ciy géeju woon liggéey ci liggéey bu rëy loolu sax ci lim ihya diine nañ ci leeralaat xam naa. bu dee ñaareelu xaaj bi mooy biy wax ci wàllug aadaat yi, ndax nit ci lislaam ni mu xalaate nit pàcc la boo xamee ne digganteem ak relation digganteem ak yàlla rek la. kon loolu la njëkk a traité ci xaaj yu njëkk yi. beneen bi mooy nit, la vie sociale, nit ak morom nan la war a dundee à travers contrat yi war am digganteem ak soxnaam ak këram ak njabootam, nu mu leen war a doxale, nan la ko lislaam gisee, nan la ko lislaam réglementé.
ak it digganteem ak ay mbokki mbindeefam ci wàllu jaayanteeg jëndanteeg yooyu ak loolu daal ni ñuy société mooy muamalaat yi leeral na ci mooy aadaat loolu la koy rubxul aadaat sa yeeg tukkee yooyu bëree bëri loolu ay bunt yu bëree bëri loolu it mu jàngale ko jàngale gu rëy rëy jàngale ci jaanib fiqhi bi wane ko li ci fiqh ay jàngale waaye nag mu wane ci jaanib ar ruux yi xam naa buñ ci duggee danañ ko gën a leeral ñaari rubx yi nag muy ñaari yu spécial te loolu gis nañ ne fuqahaa yi lu ñu nee na loolu lañ ci seeni taalif mooy aspect tasawuf aspect baatin aspect ruux ñu koy jàngalaate loolu dëgg-dëgg suufi yi ni liggéeyal nañ lislaam foofu rawatina imaam Ghazali li mu fexee ba fiq ak tasawuf benn doon waat ndax nit koo gis dafa am zahir am baatin te zahir ak baatin waru ñoo weddante imaam Ghazali fi loolu la fexe mu indi ñaari bunt ñaari téere ñaari rubx yu am solo jàngale ko foofu muy rubxul munjiyaat ak rubxul muhlikaat mu ne gis nga yiñ fi doon wax lépp ci jaamu yàlla ak ci sa vie sociale yak yooyu yëpp nit ki am na yu nekk ci moom ci biir xolam bu ko bàyyiwut xel liggéey ci li muy def day mën naa niru jaamu yàlla sax far da koy alak mu leeral yu baree bari yoo xamee ne ci ay jikko ak i doxin day alak nit ki day tax nit ki sori yàlla day tax nit ki du am àjjana mu indi ci ay jikko yu baree bari te jikko yooyu moo demee alxuraan mooy yi nga xamee ne lislaam dafa ñëw ngir jële ko fi gannaaw bi loolu jàllee mu indiwaat namit yeneen jikko yu bari yoo xamee ne ku bëgg bokk ci nit yàlla yi bëgg a kawe bëgg ay leer bëgg a doon kii al aalimu rabbaani nit ku baax ki yàlla gërëm ci kaw suuf jikko yi mënoo ci ñàkk nga jikkowoo ko mooy al munjiyaat kon yaakaar naa tomb yooyu sax xam naa ne damay xalaat ñu ñëwaataat ci téere bi ni mu tëggoo ak tomb bu ne njariñ la ca nekk ak ni mu yeesalaate diine ci ni mu ko jàngale ndax lam fi fekkoon la ñëw wane ko waaye nag wal ci dugal ci pas-pas ak yëg-yëgu leeru yenn salaam mu mel ne diine dafa beesaat loolu liggéey bu rëy la te am solo yàlla ñu ko yàlla fayal dana yaakaar naa ne tey ba dafa mel ne Sëñ Tuubaa dafa ñëw tënkaat nag Ghazali dëppalewaat ko ak jamono ji ñuy dund yokkaat tamit li jamono laajaat jamono ji Sëñ Tuubaa feeñee waaye bu ku jàng yi da ngay gis ne lu baree bari lu mu niroog Sëñ Tuubaa lool kon ñu ngi yam foofu ba beneen di nuyu ñëpp leen ziar wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.